بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه ñetteelu waxukaay bi ñaar rekk a koy seq muy borom bi ak ki muy waxal di nga gis ku dund téeméeri at ba xëy ñu suul ko du fàttaliku fu mu waxtaane ak borom bi catastrophe la bu jëkk bi mooy mushawara bu ñaareel bi mooy muhasaba bu ñetteel bi mooy munajat kooku lool rek la munajat nag yàgg yàlla rek nag ngeen waxante waaw nangul na ko góor nangul na ko jigéen te ba tey mi ngi fi waaye gisuloo kenn ku ko jariñoo sunu bàjjen bu baax ba Rabiatal Adawiya daan na ko wax wala qad xalawtu ma alxabibi wala qad xalawtu ma alxabibi wa baynana sirr pexe amul booba prince yeeg ñépp a ngi koy bëgg soxna waaye fekk na logique gu yàlla boo ko miinee te di jigéen dootoo mën a sëy ak góor ndax waxu góor dafa géey ci yow ku miin waxu yàlla beneen wax dafa géey looloo tax sonnal nañ ko ci ba tey tëj nañ ko ci kaso sax waaye rek wala qad xalawtu ma alxabibi wa baynana sirrun araqu min annasimi ida sar mag ñi dañuy wax ak yàlla xam logique am bu ëppee ñu gedd nit ñi parce que duñu mën waxateeg nit ñi bu ñu geddee nit ñi yàlla punir leen seetal loolu ndax ku jëm asamaan foog nga xool ci suuf boo téenee rek dugg ci kam loolu tax loo miin logique am boo geddee nit ñi mu punir la pexe amul mi ngi metti moo tax mag ñi daan ko wattu ndax risque yi mag ñi dañ ko daan wattu ndax risque yi yenn yi ñu di ko monnayer xam nañ ni prestige ci loolu la yem waaye am lu ñu ko jënde yàlla nangu ko mooy mu jox leen quota te bañ leen waxati wax ak moom li muy neex yépp ñu jënde ko quota bi mooy lan mooy xam nañ ni minorité moom aljanna te ñi leen topp rus nañu ñu torox li wax ak yàlla di neex yépp ñu jënde ko quota ndax lu bon bon
minorité bi ñoom it ñu am as minorité buñ ca teg waaw ah bu ko defee ak tab yépp ak ambiya u yépp ak awliya u yépp ku ci ne yaa ngay seet quota bu ñu lay jox